ak li yéene kay xëy tey. ñu tàmbalee ak l'observateur mi xëy wax ci santé taux boo xamante ni taux bu inquiétant la ci wàllu mortalité ci wàllu xeesa bi jàpp nañ ni kon cancer yi ñu jot a détecté cancer de la peau temps yëpp depuis décembre kon spécialiste yi ci wàllu santé nee nañ ñoom lu ñu seetlu cancer yooyu lu ko soxe mooy kon xeesal bi noonu nag nee nañ nag ci lu bëri day rey nit ki loolu moo tax kon médecin yi nee nañ def attention ci xeesal boobu leen ñu wax ci l'observateur ba léegi nii mi wax ci wàllu comme présidentialisme daanaka pouvoir yoo xamante ni dañoo jéggi dayoo ñu jox président de la république ci wàllu nag wàññi boobu la kii di Bassirou Diomaye nekk wàññi kon pouvoir yooyu jox ko une partie kii di premier ministre journal l'observateur xëy na nag jàngat ko jox na kon parole ay constitutionnel nee nañ daanaka ñoom ñoom jàppuñu trop que yëf yi am na solo ci wàllu woowule nu mu ko bëggee defee am nañ ci ay réserve secrétaire général gouvernement Ahmadou Lo moom jot nañ def portrait mun ngeen ko lire ci l'observateur. Le journal Tribune wax nag ci lettre boo xamante ni président Diomaye Faye bind na ko fonctionnaire yi nee na nag Ousmane Sonko met la pression sur les ministres nee na ministre ni mu gën a gaawee nañ ko wasaare ci administration bi. Le journal la sa wax nag ci maître Ciré Clédor Ly moom nag mi ñaax ministère de la justice ni mu gën a gaawee ñu libéré détenus yi ñuy jàpp ni ay détenus politique lañ am nañuy des ci kaso bi. Le journal Le Quotidien wax ci enquête ci wàllu lanceur d'alerte yoo xamante ni Bassirou Diomaye wax na ko projet boobu nag journal bi jàngat na ko am na ay préalable yoo xamante ni foog ñu def ko balaa ñu yegsi ci lanceur d'alerte yi journal bi loolu la wax am na itam risque ci wàllu délation daanaka tuumal nit waxal ko loo xamante ni daanaka amul sous prétexte dañoo bëgg rek nekk ay lanceur d'alerte journal bi wax na itam ci loi ci wàllu accès à l'information boo xamante ni ba léegi nii mi ngi ci tiroir yi kenn waxugu ci dara. Le journal Rewmi Quotidien wax ci passation des services diggante ministre yi Ousmane Sonko daanaka jël na gouvernail bi kon passation des services yi kon daanaka jeex na. Le journal Libération wax na ci kii di Nafissatou Diouf nee na nag contentieux bi mu amoon diggante moom directrice générale adjointe société télédiffusion bu Sénégal moom dafa amoon problème ak kooku ba ñu licencié ko kooku nag demoon na fële ci justice jox na ko dëgg nee na kon nu mu gën a gaawee na delloo kon El Hadj Tanor Gning ci fonction yoo xamante EDN info groupe WhatsApp la 76 693 89 04 abonnement 16 ans chaque fin de mois 16 ans foofu la mbokk yi entreprise extractive yi waaye boo xoolee bu baax du seen tour exactement nit ñi fa bind daanaka du ñoom ñooy am xaalis bi jóge ci wàllu industrie boobu wala ci wàllu kon secteur boobu leen dañuy am ay prête-nom daanaka journal bi nag nee na bu fekkee ni nguur gu bees gi jot na ci génn ci wàllu kon bénéficiaire effectif yooyu loi bi ñu bëgg a dugal ci wàllu woowu loolu dina tax kon am ay avantages yu bëri. wax nag ci éducation nationale ak enseignement supérieur am na nag ay doléances yu bëri yoo xamante ni journal bi teg na ko ci table ministre yu bees yi kii di docteur Abdourahmane Diouf ak Moustapha Mamba Guirassy. Le journal Vox Populi wax nag ci nguur gu bees gi troisième alternance face à la réalité économique et sociale ñëw nañ kon yegsi ci nguur gi waaye nag Pastef kon mi ngi ci lu ñuy woowee réel politique luñ doon kon joxe ci wàllu promesse ci campagne électorale daanaka bokkul dara ak boo yegsee ci nguur gi fu mu toll nii kon liggéey bi tàmbali na te commencé nañ confronté wu à la réalité. Le journal Enquête wax nag en profondeur ci attente sénégalais yi ci wàllu régime boobule journal bi nee na foo laal rek yëf yi métti na looloo tax mu jàpp ni urgence partout. Le journal Sud Quotidien wax ci état finance publique Sénégal
gafaka nguur gi. Sud Quotidien nee na nag état bi dafa nekk sous tension daanaka kees gi bariwul trop xaalis lool la journal bi wax Meissa Babou économiste nag wax na ci wàllu wule nee na dette bi bëri na boo xoolee kon jéggi na dayo loolu la kon di Meissa Babou loolu la wax moom économiste la.